di bis boo xam ne mooy bisub Seydina Muhammad si yonent bi nga xam ne lenn rek doy na ndam mooy yonent bi tax yàlla bind mboolem lu mu bind mboolem mbindeef yépp ci àddina jënni jëmmi Seydina Muhammad moo tax yàlla bind ko waaye bindam boobu yàlla tax mu bind ko ci jënn jëmm bindam boobu ci la sunu borom jaaree ba bind mbaarum boppam moomu ak siisu boppam boobu muy aras ak kursi yu te loolu mi ngi nekk ci leeru Seydina Muhammad bis bi nag ren mu yamu ak bis bii nga xam ne ci la yonent Yàlla Isa ibnu Maryam gane àddina muy bis 24 décembre bi ñii di jàng xasida sànq bi ma taxawee ñii ñoom yëguñu ne sax tey la 24 décembre mais ñii ci wet géet yëguñu ne tey la 24 décembre te laata Serigne Touba di leen may taxawaay bii ci Thiès daan ngeen ko ah kon nag tey buñ ci taxawee ñu jàng ci njàng mi ñu jàng ñu jàng ci njàng mi ñu ci jàng loolu mooy li nga xam ne bi ñuy jàng sànq lépp mi ngi dugg sama xol di am lu may wëlbati yonent yàlla Isaa moomu bis bi dinaa ci ñëw léegi ci kanam tey mu yamoo ak bisu yonent bi mooy benn bis bi suñ bon yamale ko mu dëppoo nii kon loolu lu rëy rëy la ci àddina te bu leen fàtte mukk ne yonent boobu moo waxoon waa Israël ne yaa banni Israël inni rasulillahi ilaykum musaddihan lima bayna yadayhi mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad mu ne yéen waa Israël mu ne yàlla suñu borom moo ma yónni man Isaa ibnu Maryam waaye damaa ñëw nag ngir dëggal yonent yi fi jaaroon waaye damaa ñëwit di leen bégal di leen indil xéewal bu toll ni di leen wan ne am na yonent buy ñëw boo xam ne mooy sunu njiit ñun ñépp am na yonent boo xam ne bis bu taxawee ne man maa dib yonent kenn dootul yoon doon yonent baa xam ngeen ne keroog bi rasulillahi taxawee moom Seydina Muhammad àddina sépp di ko gis ci lu leer mu taxaw ne man mii la yàlla yónni gaa yi ñëpp taxawoon ne du moom waaye boobaa tey jii amul kenn ko taxaw ñu gis ne ku mel ni rasulillahi Seydina Muhammad ngi nii dootul am mooy leen yonent boobu nag di dikk moom yonent bii di dem bi muy demit lay annoncé ne kii dikk sama ginnaaw mooy Ahmad yonent yàlla Muhammad moomu nag dikk moom nag moo ñëw nekk nag yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni ci àddina bi yónni ko ci xeet wi mu yor li nga xam ne moom moo dajale képp moo yor mission bi universelle ci àddina moom moo ñëw indi loolu moom Seydina Muhammad yor lu mat moo tax sunu borom it ne ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi basiran wa naziran sunu borom ne ko yow laa yebal ci mbooleem mbindeef yi yépp nga ñëw nag war a doon koo xam yaa leen di bégal di leen bégalee àjjana ji waaye nag yaa leen war di xub di leen xuppe sawara si kooku mooy Seydina Muhammad lenn rek doy nag sëkk ci yonent bi ci bu nuy seet turam bu nuy seeti suñu borom it yabal gi mu ko yabal di xool ci ay darajaam lenn rek doy na te sëkk lëkkale gi yàlla suñu borom di lëkkale aw turam ak turu yonent bi ndax waxtu woo déggee bu wax ne ñu ne laa ilaha illa allah lu ñu teg muhammad rasulillah alayhi salaatu wasalaam loolu doy na sëkk ba booy noddu wala booy liqaam di julli boo ca tegee ni ashadu an laa ilaha illallah loo cay teg ba loolu tax boo ko dee seet doy na sëkk moo tax am na ci borom xam-xam yoo xam ne ñu tuddee ulama u rabbaani yu nii wax nañ ne Seydina Muhammad nekkul kuy faatu te faatuwul
ñu ne lu tax ñu ne ndax waxante gi ngay waxanteeg yonent bi waxtu wuy julli waxante googu gis nañ ne saa soo koy defit moom mi ngi waxanteeg yow kon moom nekkul kuy faatu ba tey jii ñoom nangu nañ ni rasulillahi mi ngi dund te saa boo ko woowee mu wuyu la ndax waxtu wooy julli booy taaya yaa ngay wax naan salaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waxtu woo xam ne yaa ngi nekk ci julli nuyu googu ngay nuyu yonent bi moom yonent bi ci boppam it mu ngi la koy delloo ñu ne wax ci biir julli wala foo ci biir julli loolu dafa aram kon nan ngay nekkee ci biir julli di nuyu koo xam ne da ngay taxaw di ko wax naan salaamu alayka ayyuhan nabiyyu kon kooku ngay xool ne waxtu woo ko waxee loolu it moom mi ngi jël loolu di la ko delloo